Salam alaikum mbokk yi ñuy sétane ci fi ci chaîne YouTube Histoire des peuples du Sénégal. Ma leen di nuyu di leen ziar yeen ñep. A di leen wax nak chaîne bi mom dara yëkëti wuko. Lu may wax mbirum tarix, mbirum mbor, mbirum histoire peuple du Sénégal. Peuple yi di sérir sa wolof ba mandeng ba Djola ba Peul ba Saraxolé ba ñu nar ci waxtaan ak yeen nak ci la nga xam ni mom lu ñu xam e ciosan nak ki bopam bo ci waxtaan ak doomu adama il faut nga genné say source moy ke la ngay wax li foko jëlé la ngay wax li fan nga ko xamé bu boba nak loolu bokay wax ngay genné ay firndé ñun nak yalla sutural nuñu ba fi ci dun bi ci nga xamni moy Sénégal bi zone bi nga xamni mom mo nek bu ñu intéressé amul ben gox ci réewu Afrique ba nga xamni amna ay document écrit ya nga xamni Sénégal bi amna ko ndax nak ñun dañu commencé bind ci ñun moy source écrit bi depuis 1300 ndax amon ay nar ya nga xamni dun daawon joggé Maroc ay nar ya nga xamni dum taawon joge algérie daawon ñew fi di voyager wala di waxtaan ak ay voyageur di bind mu di comme ibn batuta mu di comme el idrissi mu nek wala el bekri donc no ñep duñu bind bayyi ci min momu nak soti nango ci français bu don sunu sago sax xali yu bari fa bind momu xol ko benen betam sunu gox bi amna ñen ñinga xamni ay serigne lunu ñu nekkon Tombouctou ay 1400 et quelques 1500 ñom itam bindul ñaari téré ci tarikh ñu wax tarikh el fetach ak tarikh el soudan ya nga xamni lu bari duñ ko ci jang yam ci itam nak tund wi daf duñu yag bind bare na ay serigne ya nga xamni bind nuñ ci tarikh ak kassan serigne yoy bind ci tarikh ak kassan dal ci gis ñen ngi bare comme Siré Abbas Sow wala serigne bu melne Arakel Cheikh Moussa Kamara yoy yep nek ay source ya nga xamni mbind la mais lolou mbind ci arab la nga dugg nak ci mbindum tuwab yi xam nga tuwab yi bu ñu ñëkke ñew afrique bori 15e siècle 1400 sénégal lu ñu ñëkk ci sénégal lu ñu ñëkk dal bu ñu dalé ci sénégal nak ci la am ay tuwab bu portugais ñom ñoo fi ñëkk ñew motax sax tuwab yi ñëkk ñew ci sénégal ba légui joggé portugal ñun sénégal tugal lu ñu leen di woyé e mudi kadamosta amna Kadamosta amna Valentin Fernandes donc portugais yi amna lu mat grom ba grom benn portugais ya nga xamni bind nu ciosan ki ñun bu portugais yo joge nak osetam français yi hollandais yi ñom ñep kenn ku ci nek bind nga tarikh ba 1800 donc ñun tarikh bi ñu leen nar wax dañ koy am ci source écrite ba nga xamni ci tuwab lu ko jëlé modi portugais yi français yi hollandais yi jël ko tam ci tarikh ya nga xamni arab yi ñoko bind ba tay nak ñu boole ko nak ak la nga xamni suñu kossan la suñu maggi ñoko bind kossan la suñu gewli ñoko wax te kossan bobu tam amna lu ci bare la nga xamni lu melne yoro boole jaw bind nako amna lu bare la nga xamni professeur Omar Kane bind nako ci premier hegemonie du foot amna lu bare la nga xamni professeur Mamadou Diouf bind nako ci Kayor amna lu bare la nga xamni Boubacar Bari bind nako ci Wallo donc source écrite yoy yep ak kossan yoy yep nga xamni maggi daawon ko wax ak lu ben yoro boodi jaw dan ko wax mom lu nu bëgg dagalé nak diko def ay pacci di waxtaan ak yeen ki nan lu nu joggé Misra di waxtaan ak yeen ki nan lu nu joggé Sudan Sud Sudan di waxtaan ak yeen ki nan lu nu dekkoo won ci Ghana di waxtaan ak yeen ki nan lu nu dekkoon ci Empire du Mali di waxtaan ak yeen bu ñu joggé Mali nu nu dekké Tekrour di waxtaan ak yeen ki nan lu dekké ci Empire du Golf ba wacc nak ci ay royaume yi Walo Kadior Saloum Sine Golf donc lolu dal lu nu bëggoon and ci ak yeen di ci waxtaan ak yeen man nak Amad Diaw Bahaw ma koy def ma nek ak sama équipe nek historien traditionnaliste document yoyep mu fab ko bokko ko ndax génération bu bes bi il faut que ñu wax len mbirum tarix donc tay gi lolu lu bëggoon waxtaan ak yeen avant ñuy démarrer nak waxtaan ci histoire yi wax len ni source yi ma nga nonu lu ñu nar wax li da ñu fexé ba chaque fois ñu indi source bi dañu fexé ba ñu leen wax nañu nangam mais ñi ngi ko jëlé fi wax nañu nangam ñi ngi ko dégg fi mu nekk wax ya nga xamni day nekk wax ju nit ñi mëna dégg
kon nak ma len di gërem di len sante di len wax rek ni len nak amna ben cloche bu nek ci souf bu gene beugé chaîne YouTube bi histoire des peuples du Sénégal gën yaatu ngène abonné wu ci comme ça ngène koy sétane wassalam.